liggéeyub sëriñ bi digg ba borom liggéey bu yonent yi mooy xasida yi ci xasida yi rek da mën a xam sëriñ bi ñoom ñi fekk nekk liggéey xasida dégg ci xasida yi xaas la ñu am bu wér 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim di jaraw lakke maam Cheikh Rayma Fall ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ginnaaw bi ñu jiitalee ay ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne moo toog jataay maam Cheikh Rayma Fall ak mbooleem ummat islam bépp di ziyaare baax sëñ Koso mi nga xam ne moo toog jataay sëriñ bi noo ngi koy nuyu ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal di jotale sunum nuyoo mu jóge ci commission culturelle sëriñ Maxtaar jaar ci sëriñ Sam ak sëñ ñaan ak mbokk yu baax yi kon mbokk yi ñu am gan gu tedd muy sëriñ Amsatu Jaxate kenn ku ne xamu ci taxawaayam ci yoon wi te waajuram sëñ Modou Xayri mi nga xam ne moom sëñ Amsatu Jaxate kenn ku ne xam taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci yoon wi kooku nag moo ñu bëgg a dikkal ci lu gàtt jëm ci xaside yi xam ngeen ne ku wootee lu toll ne bisub xasida war nga cee wax loo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo taxawaay bi nga xam ne nag xasida am na ko mbokk yi ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel ndax mbooleem ibaadaat yi moom xasida yi da koo lamboo muy njariñ yoo xam ne nag dafay baax ñu xam ko li Cheikh Modou Mountakha waxoon te tom boobu ci la bëgg waxtaan ku xamoon li nekk ci xasida yi jar na nga laxas yi dem jàngi xam-xam ba am ko ñëw liggéeye ko ci xasida yi Sëriñ Tuubaa kon loolu ab jujju la boo xam ne ñu ñëpp daf ñuy delloo ci xam-xam waaye daf ñuy delloo ci xasida yi moo tax sëriñ bi di waxal boppam bil xatti wa wahba li naasimi fiha wa fi ma qablaha min al amdaahi wa salawaati walhamdi wa shukri wa sanaa wa tadrahu ma yarxabu fihi jami al ahli munajaat walam yanalhu wala yanalu ahad min ahliha sëriñ bi di wax ne li nekk sama mbind mi muy xasida mi lépp nee na li ci nekk ci ay tagg ak i julli ak i xamdu sant yàlla ak i shukru ak i sana ak li nga xam ne mooy tadron nee na day mbooleem ñi nga xam ne dañ daan jaamu yàlla ñoom ñëpp amoon nañ yéene am lu mel noonu waaye suñu borom dogalu ko nee na amuñu ko ñi weesu amuñu ko ñi dikki duñ ko am menn man rek maa ko am ndax mbooleem ibaadaat yi da ko lamboo moom xasida yi muy li nga xam ne mooy zikru faskuru nii askurukum nee na dama ko def sama xasida yi waaye ashukru da ko def sa xasida yi ba tey waskuru lii wala takfuru nee na dama ko def sama xasida yi addu'a ud'uuni astajib lakum waaye nee na damaa def ci xasida yi salaatu ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima al matxu muy tagg nee na dama ko def sama xasida yi wa innaka la ala xuluqin azim fa matxu nabi al karim al ali yakufu al ana warada wala fuduux yusafu al fuaadu gara ada wajlu sala wa zalamu tamuux nga xam ne mbooleem liñ jëriñ mi ngi ci biir xasida yi moom la ñu suñu bëgg a dikkal nag nee na sama xasida yi muy tagg may tagg yonent yi dafay fekk ay coona di dàq alkande waaye dafay dàq gàcca ba doo am gàcce àdduna ak alaxira waaye dafay setal ab xol ba mu set ni nga xam ne ab xol bu xamaagee tilim nee na xasida yi da koy xëcc da ko raxas ba mu set nee na day dàq lëndëm
kon ku am lu mel noonu war ngaa xam nooy def ba jariñ si loolu nag lan la koy def mooy al ixlaas mooy sellal ak bëgg goo xam ne da ngay def te yàlla rek tax kon sëñ Amsa ci njariñu xasida yooyu ci la war a dikk incha allah su ko fee tënk ko ngir ñu mën cee jariñu waaye ñu xam ne xasida yi dafa wuuteeg yeneen xasida yi ndax moom li ci nekk day muy ay njariñ day xam ne moom ca lawxul mahfuus la koy jëlee waaye nekkul ne da koy bind nii rek kon njariñam yaatu na lool te wax na na nga def sama mbind mi mu féete li nga xam ne mooy julli ak koor ak mboolem ibaadaat yi kon lu mel noonu mbokk yi nag war nañ koo teewlu saa su ci dikkatee ngir ñu mën cee jariñu liggéeyub sëriñ bi digg ba borom liggéey bu yonent yi mooy xasida yi ci xasida yi rek da mën a xam sëriñ bi ñoom ñi fekk nekk liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am bu wér